le 31 décembre des na yeneen ak yeneen le 31 décembre des na yeneen waaw des na yeneen le 31 décembre Maturé What
Lamine encaissé. Laissez tout ce chocolat à fond. Chocolat amu ci. Wala chocolat de. Préféré. Allah ak chocolat xaali. Hymne national patrimoine la da ko war a respecté. Chocolat amu ci. xam nga lii c'est dangereux. ma ni xaaral rek xaaral xaali ñaata at nga am. man waaw. am naa ñeent fukki at yu mag non ñett. non sa waay lii c'est dangereux. Waale. gis nga gëm sa réew. ah ci jaamu yàlla la bokk. Waale man may barak rek 83 le 1er janvier. ok maa ngi ci 40 ans. waaw léegi waxal bu fekkee tuuti moo yow li nga ma daan làkk lu tax làkkoo ko looy génn ci ay PC tout chocolat. ok léegi ku ci mel ni xaali âge mu am mënu sa wax hymne national c'est dangereux. xale yi loolu ñuy digal di jàngi ate bismillah. waaw xale yu waal yi Maria Sine may sa digga dañ leen di digal rek ñu jàng. waaw ndax ñun ku ne xam nañu ay doomi géwël nañu waaye nag am nañu ay intellectuel. waaw ndax ku la xool rek xam ne macha allah. waaye ñun waalis bàyyi ñu tooñ. kan bàyyi. lu mu leen tooñ. dañoo teel a tëggi. man sa papa da naan ma demal jàngi. ba ma jàngi ba jël sama saak waali ba jàngi barke Sëriñ Bamba mu ñëw ci biir école bi ni salaamaaleykum Moussa bi ni ko maaleykum salaam mun ko aal ma xaali maam fu ma ànd ak moom te ñëw. c'est dangereux léegi maa ngi leen di ñaan xale yi nañu concentré wu jàng école c'est très très important. waaw est-ce que am na ay bons élèves ici. jaajëfati merci xaali. gañe woo dara. Fallou waale kon joxewul dara. gañe woo léegi ok am moo bi waxo ko. léegi xaal dañ ko wàññi garaaw exclusivité ñu jox la 100 000